mbokk yi ñaareelu njanaaw li nga xam ne dafay jóg guddi tam leer ñu bari mooy njugub. moom daf doon bëgg a yore sax jikkoy yamb nga xam ne yamb moom dafay naaw bëccëg waaye guddi day dox, waaye njugub nag bëccëg day dallu guddi lay jóg. moom it mu doon njanaaw lu doy waar njanaaw lu doy waar sax. xëy na defoon nañ ci waxtaan waaye dinañu laalaat ci ay mbiram tuuti. moom njugub moomu mbindeef la mu sakkan, ndax moom kenn xamul loo koy def. lu tax moom mooy ndeysaan ni ko suñ borom bindee daanaka ci ay lonkukaayam ci mbagg ci lay jëfandiku. moom njugub bu taanoo sax ndeysaan jóg jafe ko. te it dafa xaw a doy waar ci ni ko suñ borom bindee su dul jóg guddi gi sax. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. su ko defee ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi. yow mi nga xam ne dangaa yore mettitu bopp wu tar wala bët yi xaw a lëndëm wala góor goo xam ne am jabar daf ko jafe wala jigéen joo xam ne tënku ci néegu sëy daf ko jafe, mbaa yow miy jëfandikoo aw ñollu te bëgg koo bàyyi, mbaa ku ko doomam di def te bëgg mu ba ko, jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 nga jokkoog sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi, dëkk ca Kaolack Medina Baye te jamono ji mu yeewoo ca këram ga ca ñolaaneen. da ngeen ci waxtaan, da ngeen déggante ci anam ya mu gënee. mbokk yi ci njugub lañu tolloon ak yéen ne bokk na ci njanaaw yi naaw guddi. li gën a doy waar ci ay mbiram moom day naaw waaye day ëmb di wasin. moom day naaw waaye day ëmb di wasin. njugub day family planning, day tëj boppam, waxtu wi mu bëgg a ëmb lay ëmb, waxtu wi mu war a wasin lay wasin. moo tax dafa xam secret garab gu nit di jëlee planning. xam nga planning fu mu ne nit ñu ñi dem nañ ba bu tubaab bi rek lañ gëm ba dañuy sàggane bu maam yi, waaye am na. njugub ci ay doom rek la koy def di leen wan. njugub dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne mën nañoo waat ne bu jigéen bi saa bu ëmbee bu góor bi day mën a waat ne moom moo ko ëmbal, doomam la ëmb. ndax saa bu ko buñ àndee ba mu jël ëmb rek dootu ko sori, da koy sàmm ci guddi ak ci bëccëg ba nam koy wasin. njugub moomu guddi lay naaw di faji soxlaam, maanaam guddi lay rëbb. lan lay dundee? ay meññeent lu ci ëpp. te xoolal de fu mu toll day juutu te terwut ay neefereem daf koy def te du ko takk. mbokk yi day nàmpalit nag. ñaara buy naaw toll ci nàmpal, doom yaa ngi jàpp ci mbagg mi di naaw ak moom. guddi lay wattu, bët yu leer naññ la yor. soo ko gisee mu naaw ba ca rek jaaxle nañ. ñu mën a sakkan lool ñoom it. njugub moomu dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne guddi la ñuy wattu, la ñuy rëbb. kon muy ñaar moo kelew tew. ok, mbar xoox ñi naan ko xiibu, ñi naan ko looy, guddi lay rëbb wala lu ëpp ci moom. lan lay rëbb moom? siñeel la gën a aay. mën naa naaw xotti ko, taanal ko, xotti ko, lekk ko, sànni ko ci ron guy yi. waaye lan moo tax mu taamu ci guy? ni ko suñeel bi gën a soree guddi ci la ko gën a mën a gis. kon moom it dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne guddi la ñuy rëbb. seen bët neex na guddi, donte bëccëg du leen yàqal, waaye guddi nag mën nañ ko. kon ñu bañ a yaatal ci ne ay du xam daf koy def nopp su ko neexee, mën naa taxaw fii di la xool wëlbati doo xam mu xool fële. moom mbar xoox xiibu daf koy def. kon ñett ngi noonu ci ñoom. yeneen njanaaw yi
saa boo leen gisee ñu jóg guddi di naaw rek ñu ngi ci jaaxle waaye ci seen sago duñ ko def bu ñuy leeral nag dañuy leeral li koy def ci sago nga xam ne naturel noonu la ko yàlla bindee ngir muy jóg guddi di faji soxlaam bokkut ak bi nga xam ne fam newoon dañ ko tiital loolu tam dafa war a leer kon ci njanaaw ci ñett yooyu la ñuy yemagum ne guddi la ñuy jóg mu di kelew teew njugub mbar xoox dañuy rëbb guddi di faj seen soxla bu ci nekkit laal nañ ci moom tuuti ci dundam su ko defee ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi yow mi yor mettitu biir moo xam ñam la wala lan la bu tar lool jokkool ak moom sëñ Xaadim Caam waaye yow mi nga xam ne ay rab dañ la topp mbaa saytaane wala jinne ju bon teelaa sëy mbaa teela am jabar mbaa téela ci wàllum ngóora jokkoo ci ak sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi yow mi sa loxo bënn ba loo yor mu dem doo xam foo ko def jokkal ak sëñ Xaadim Caam yor na jaaru ci efficace da koy saafara léegi ci kàttanu yàlla waaye yow mi nga xam ne da nga nekk ci examen mbaa say doom ne ci te nga bëgg ñu gis seen bopp ca la ñuy xëccoo jokkal ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 nga jokk ak sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi mbokk yi bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom it ci mbindeefi yàlla yi jóg guddi di rëbb lañ maanaam di wut lu ñu lekk nga xam ne jafe ne nga gis leen bëccëg te naawuñu buñ ciy njëkkee mooy signeel kooku lu ëpp ci soxlaam guddi la koy dox da koy gis te nu mu gën a lëndëmee la ko gën a mane moom signeel saa boo ko bëggee rëbb guddi ngay jóg man leen a gis nii ñu ànd ak seen njaboot génn benn la ci ñoom muy mbindeef mu doy waar mbindeef mu doy waar mooy signeel moo tax tànku ndeyjooram boobu doy waar bu kanam bi rawatina ay bëñam léegi su ngeen xoolee moom signeel bopp bi ni mel ok méngale ko ak bopp njugub seen wuute bëriwul moo tax gis nga kenn du yàlla kenn du moom mbokk yi signeel moomu day dox guddi di wut lum am naka noonu saaw daf koy def ñoom ñaar nag ñenn ñi dañoo jàpp ne signeel mooy màgg doon saaw déedéet ñaari mbindeef lañ ndax saaw dafa am mbàq diis gann la def te bokk nit ñi jëfandikoo ndax moom day sànn ay dëggam bu gisul lum xam saaw dafay jóg 2 heures ci guddi balaa 4 heures mu tëdd te dana lekk téeméeri reen ak ñaar fukk ndax ci lay dund saaw boo ko tiroon fetal loo gaaw dana yëngal pënd poudre bi nekk ci gannaaw geen gi balaa sedd kon mook signeel dañoo niroo waaye duñu benn waaye ñoom ñëpp dañuy jóg guddi ok kon ñoom ci baram ñeenti tànk yi lañ bokk ñi nga xam ne dañuy jóg guddi di ko rëbb ngir lan wut lu ñu am ok ñu dem ci ñi leen faree kaw bukki moom foog naa ñëpp xam nañ ne bukki foog naa nit ñëpp xam nañ ne moom doxkatu guddi la bu ñuy wax dox guddi moom bukkee tax kooku moom it guddi lay jóg moom bukki naka noonu signeel mii bu jógee guddi di dem ànd ak njabootam moo tax noonu la aayee ci gone gi sawlal moom signeel gis nga moom ci tànkum nday jooram ci lu ëpp ci mbiram ne waaye bukki ca tànku càmmooyu gannaaw ba lu ëppam ci mbiram ca la ne moo tax mu doy waar ci oto ñu bari jàpp ne bukki bee bay waxambaane ca doxin wala dëgg la bu duggee ñetti dëkk bu génnee du ñeent yooyu yëpp wolof ñu ngi ko ciy wax duñ ko weddi waaye nag bu nit ki tiitee ci ay weyam la koy yëgee ci ay weyam ci lay yëgee ne kii deseetul fit te su ko yëgee ba pare aajootul muy dugg ci dëkk di génn moom bukki moo tax mu doy waar lool ci xentu moom it kooku guddi lay jóg moom bukki te it saa boo ko gisee bëccëg rek nekk na ci lum xamut waaye doxkatu guddi la kon indeegum nañ ñett ci ñoom ñoo xam ne guddi la ñuy jóg di rëbb
moo tax biñ ko laajee bukki wërsëg mu ne mu ngi ci ñommi mu ngi ci ñommi wërsëg mu ne ci ñommi la ne moo tax ab sellam doy waar moom bukki moomu mbaa bakkanam piir doy waar. mbokk yi ñiy jóg guddi rëbb yi till ci la bokk rawatina leer ndax ñoom jóg côté guddi yi bukki moom nu mu gën a lëndamee gën koo arrangé waaye till bu gënee leer moo ko gën a arrangé kon yooyu ay jóg côté guddi lañu